lii daal sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko bind ci garabu Tuuba xaaju fukkeel bi xëtu fukkeel ba ak juróom-ñeent. kon képp koo xam ne wax jooju mi ngi koy jël di ko layale waxi sëriñ Alaaji Mbàkke yi na wax lii mu wax te xam ne sëriñ Alaaji lii la wax waaye waxut fenn ne sëriñ bi yàlla la naka jekk ci ndigalul sëriñ Tuuba yi la tënk. li sëriñ bi jàppe boppam mooy abdullahi wa qadimu rasuli yi loolu la jàppe sëriñ bi sax dàkk di ko liggéeyal di jaamu yàlla di ko liggéeyal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas boobu la sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim nekk. kon nanu maytu di waxal ab jaam wala nitug yàlla lu mu waxul wala di ko sosal. ñoo ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. wali yakun bi siddiqi wal ixlaasi yaa waahibal kafaafi wal xalaasi wa habliya sidqa maal wafaa'i wal taqini naqda maa al jafaa'i tubta alayya faltudim liya salaa wal istiqaamata wa anfaa al falaax barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi lii ay leeral la yu nu bëggoon a leeral ngir laa biire ko sunu bopp ak sunuy mbokki taalibe. fan yi ñu weesu gis nañu sëriñ bi sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér mu def ab discours leeral ci mbirum màggal gi waxaale yenn wax yi nga xam ne daan koy faral di wax jëme ko ci sëriñ bi tere lu mel noonu. sëriñ Basiru Abdul Xaadir def si ab discours leeral ko wax ne sëriñ bi nga xam ne doon koy wax yàlla tere loolu ngir ñu bàyyi ko. li waral may leeral lii nag ginnaaw loolu bi mu amee ñu bari dañoo génn wala ñuy génne ay vidéo wala ay audio di dagg yenn nettal yi nga xam ne ñoo nekk ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi di garabu Tuubaa ak waxtaan yi di ko layale seeni wax di génne wax yooyu ne Sëriñ Alaaji Mbàkke kat moo wax loolu yi nag ci laa bëggoon a leeral di wax ne Sëriñ Alaaji Mbàkke jaamu bi yàlla la buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta juyoog ndigal yàlla yi wala ndigalul Yonent bi wala ndigalul sëriñ bi foofii la mas a nekk. téere yi muy bind it buñ yërut yëpp it li ci ëpp yër nañ ko waaye amul ci benn téere buñ mës a gis mu bind ca ne sëriñ bi yàlla la mësu ko bind. bu dee nettali yi it nettali yi li ci ëpp ay nit ñoo koy gëstu di ko indil ak li nga xam ne moo koy gëstu mu di ko bind te leen lu ci nekk nam ko dikkee bu ko bindee dana wax na ko nettali bi dikkee. boo xoolee téere yi da nga dégg mu nettali am nettali ba noppi daan ne wér na lool dafa wax ne saa su ma nettalee dara teg ca wér na lool mooy lu doomi Sëriñ Tuubaa wax wala mu bind ko wala mag mu ko fi fekk wax ko. mu daan ne saa su ma bindee wér na kese mooy lu mag mu jële ci ku fekke wax mooy mag moo xam ne da koo jële ci ku fekk sëriñ bi. daan ne saa su ma nee siiw na mooy loo xam ne ko wax jëlewul ci ku fekke jamonoy sëriñ bi waaye dana sàmm diineem. daal dina saa su ma nee wër na mooy lu bari lu ñuy nettali ña koy nettali mën nañoo mel nu ne. daal dina saa su ma nee loolu mooy gàttal gi mooy dagg naa ci waxi ku dul sëriñ bi dara ma indi nettali bi ci anam gëm gën a gàtti bàyyi yeneen aneem yëm gudde lool. kon sëriñ bi nettali bu mu bind dana teg benn ci ca na ko nettali bi dikkee. kon nettali yi du ay waxam ay nettali la yu muy bind te leen lu ci nekk nam ko dikkee dana ko bind. léeg-léeg la dana bind nettali ba noppi leeral ci ak leeral ci suuf loo xam ne da koy laa biire jullit yi ak murid yi ca kéemtulaay lam ca xam di ca liggéeyal Sëriñ Tuubaa. nettali bi may bëgg a indi nag
dana firndeel lii may wax ci wax jooji ñuy wax ne sëriñ Alaaji moo ko bind wala moo ko wax di ko layale seeni wax. nettali bii may bëgg a indi mi ngi ci garabug Tuubaa xaaju fukkeel bi xëtu fukk ak juróom-ñeent mooy page 19 fa la nekk. dane sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa fëgg sàkket wane ana ñu nekk fii. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa fëgg sàkket wane ana ñu nekk fii. dem leen yëngal seen yaram sabab lu ji. toogaat lu yàgg ne ana ku nekk fii. sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu ne ko man la Mbay Saar. sëriñ bi ne ko da ngaa déggul li ma wax xanaa. mu ne ko dégg naa ko. sëriñ bi ne ko lu tax demoo defe ko. mu ne ko yaa ma gënal am newet. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne tekk ab diir ne ko bu ko ñépp waxe woon noonu te gëme ko noonu ma dij leen ci ker gi te dootuñ fi jug. siiw na. leeral bii may bëgg a wax nag la sëriñ Alaaji Mbàkke teg ci nettali boobu. leeral bii may bëgg a wax nii dane loolu sëriñ bi wax xaadalahu llaahu maxtaaralahu dana nu xamal ne mukallaf mu nekk war nay sàkku lu lew, ndax sunu boroom moo wax ne wabtagu maa kataballaahu lakum dee leen sàkku li ma leen bindal. sëriñ bi itam nee na wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. sàkku lu lew farata la ci bépp jullit waaye lu lew la wax moo tax ku nekk war nay fexe li ngay sàkku doon lu lew. bu mënta lew bàyyi ko mooy gën. ba tey loolu sëriñ bi wax xaadalahu llaahu maxtaaralahu bu ko ñépp waxe woon noonu te gëme ko noonu ba wax ja jeex dana leeral ne nit ku nekk la ngay wax war naa nekk loo gëm. ku ko dul def day daal di nekk am naafeq. ba tey dana nu xam ne sëriñ bi ay mbiram ci biir mbiri yàlla la nekk tabaaraka wa taala, ndax ni muy waxe waxiinu ku am sañ-sañ lay xamle ma dij leen yaa waahiban wa hëbtali kun fa yakun wallahu taala huwal a'lam. sëriñ bi xëy na waxin yooyu moo tax am ñu naan yàlla la tabaaraka wa taala, waaye war na noo xam ne wax lu rëy la lool, mën naa texeel nit mën na koo texeedil. wala qad qaalu kalimatal kufr ila axirihi fa asaabahum llaahu bima xaalu jannaat ila axirihi. sadaqallaahu al-aziim. su ko defee ñi naan sëriñ bi yàlla la ay xeet lañu, ku nekk ak la muy jublu ak la muy namm, waaye li gën moo di nuy xool li muy waxal boppam di ko bind nu koy topp. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na léppam jeex na seene ci yàlla tabaaraka wa taala, waaye téewul mu ne ab jaamam laa bu wér tey ab xaritam boo xam ne lu ma bëgg mu defal ma ko. sëriñ bi ba tey bind na saxal ne yàlla tabaaraka wa taala doonul jëmm juy am barab di yëngatu aka dal ak di tawat. yaa man ala anil makaani wal arad inni saakinun huna wa bi marad laa fi lxawaadisi shay'un xad yushaabihuhu bi nafsi mustaghniyan an kulliha abada. kon bu waxee lii ba noppi képp ku koy waxal leneen day mel ne da ngay weddi ay waxam. képp koo xam ne màggal sëriñ bi moo tax nga koy wax loolu képp koo xam ne màggal sëriñ bi moo tax nga koy wax loolu mooy yàlla wala sopp ko war ngaa xam ne bokk na ci lii dëggal ak sopp aku màggal ngay topp ndigali ki nga sopp tey moytu ay tereem. te sëriñ bi daane tere ku koy wax turu yàlla tabaaraka wa taala. sunu borom mi yàlla tabaaraka wa taala waxtu wu nekk ngay gis ci alquran mu naan maa yàlla innani ya ana allahu la in ashrakta la yaxbatanna amaluk walillahi mulku samawati ila axirihi. sëriñ bi na ko noonu waxtu wu nekk mu naan maay jaamu bi yàlla tabaaraka wa taala te aajo woo ko lool. huwa alganiyu alladi dëban amuddu yadi lahu faqiran wa dëban laa yaruddu yada. kon ku koy bëgg a jëlee ci nekk jaamu bi yàlla tabaaraka wa taala akub xaritam bu dëkkoog moom di ko jëmee ci nekk yàlla tabaaraka wa taala mi bind saytaane ak malaaka yi ak mbindeef yépp war ngaa am foo ko wéer foo xam ne du doon ci sam xel képp, ndax inna ba'da dhanni ismun am na njort yoo xam ne bàkkaar la. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu sopp na yonent bi lool salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam,
waaye gis nañu lii mu bind fii wa shalliya dëhra bi annaka al ahab lii min siwaaka wannabi baadu ahab wahabta lil ixlaasa fi tawxiidi musabbitan risalat al waxiidi di wax ne yàlla tabaraka wa taala la gën a sopp yonent bi tege ci sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kon nun julli di ak murid yi ndegem am nanu ab yonent akub sëriñ li nu war moo di tënku ci ñoom tey bañ a def lu nu neex wax lu nu neex def ndax wax lu màgg la lool te sunu borom kawel na ko lool lii dugal nit ci lislaam ci zaahir ay wax la naka noonu li ëpp ci liy génne jaam bi ci lislaam ay wax la te génn googu bu amee sunu borom moo koy xam ci lii dana nu gën a déggaat loolee sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu doon wax maxaama mi gën a màgg ci mujjug jamono mooy saxal ak wéetal yàlla tabaraka wa taala ci sab xol rabbana laa tuzix qulubana baada is hadaytana wallahu alam lii daal sëriñ alhaaji mbàkke xaadimul xadim moo ko bind ci garabu tuuba xaaju fukkeel bi xëtu fukkeel ba ak juróom-ñeent kon képp koo xam ne wax jooju mi ngi koy jël di ko layale waxi sëriñ alhaaji mbàkke yi na wax lii mu wax te xam ne sëriñ alhaaji lii la wax waaye waxut fenn ne sëriñ bi yàlla la naka jekk ci ndigalul sëriñ tuuba yi la tënk li sëriñ bi jàppe boppam mooy abdullahi wa qadimu rasuli yi loolu la jàppe sëriñ bi sax dàkk di ko liggéeyal di jaamu yàlla di ko liggéeyal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas boobu la sëriñ alhaaji mbàkke xaadimu xadim nekk kon nanu maytu di waxal ab jaam wala nitug yàlla lu mu waxul wala di ko sosal ñoo ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu